waaw ay bisimilah rahmaani rahim ñu ngi nuyu àdduna wërngal këpp di leen woo sunu bis bi nga xam ne Hamady ñu ko sëtu nu mu tuddati Samba Najoore Maayo di mbokk si ñun di nekk frère ci ñun di nekk tam borom kër si ñun lépp ñu ngi koy wax ci kàttanu sunu borom te ñu ñaan yàlla commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim eggale ko alhamdulilah rabbil alamin ndax tey àdduna wërngal këpp ñu ngi taxaw géej di xaar tey ñu def li nga xamante ni sunu maam daf ko daan def ñaan bi nga xamante ni ñun am nañ ko te Hamady tey jël ko ci Boubou Sarr mi nga xam ne njabootam ñoo taxaw ni nekk samay doom kon nekkul loo xam ne lu Sénégal war a xam la lu àdduna bi wërngal këpp war koo xam ndax lii luñ daan def Gàmbi la tey ñu koy def Sénégal képp ku ci yàlla boole rek tey ñaan gi sunu borom dina la ci baaxe dinañ la ko baaxe tam ci kàttanu yàlla ak doole yonent bi donc lépp loo xam ne ñu ngi ko fii def rek Hamady Sarr moo ko waral te nekk na koo xam ne du xam-xam bu ñu for xam-xamu doonante la seen maam tey dafa am ay doom ci géej gi am ay sët ci géej gi am ay sëtaat ci géej gi kon nekk na loo xam ne lu ñu war a fësal la Sénégal yëpp xam ko te waa Gàmbi moom fii la soqeekoo Sénégal dem Gàmbi kon donc day nekk loo xam ne lu ñuy profité waa Sénégal mën ci am seen wàll looloo tax ñu woote pour àdduna wërngal këpp ñi nekk biir réew ak bitim réew ñëpp xam ko damay jox Dieynaba Sarr mi nga xam ne moom mooy jël parole bi nga xam ne ci doom yi la comme samay doom lañ ñu wax damay liggéey nag mais terewul lépp lu sama famille taxaw rek ñun ci baloo dañ ciy taxaw donc il faut ñu taxaw si wax pour ci baatu Hamady wax ci lépp pour àdduna bi yëpp xam ne lii du ay caaxaan nekkul woote mbirum sëriñ rek lu Sénégal yëpp mën a jëriñloo ak bitim réew la. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen ñaanal jàmm ak sutura. di leen wax ne man rakku Hamady Sarr laa mi nga xamante ne tey moom la yàlla may lii ndax maa ngi moom ñoo bokk papa du ma ne sax ñoo bokk papa ñoo bokk ndey ak baay laay wax ndax ki nga xam ne moom moo ko jur muy Boubou Sarr man may caatam ñoo ngi ñëw pour soutenir ko jàppale ko man ak samay mag ñi nga xam ne ñoo jógee Thiès ak ñu jógee Dakar ñi ngi ñëw pour jàppale ko di ko ñaanal jàmm ak sutura di ko ñaanal li nga xamante ne nii moom la sumb yàlla na ci yàlla def jàmm yàlla def ci barke ki nga xam ne mooy papaam di Boubou Sarr yàlla na ko sut fan parce que moom lii muy def nii yëpp lu mu donn la luñ ko jox la ndax Boubou Sarr moo ko yar mooy papaam ndax lii seen maam la ko yàlla mayoon mu jëlee ko ci biir géej ndax ñun ay cuballa lañu cuballa mooy lébu suñu maam moo nekkoon nappkat mooy Samba Najoore Maayo Samba Jooni Jooni moo demoon di napp si géej gi far yàlla mi dara tëwul mu am fa ay jabaru jinne ñoo ko may lii mu am fa ay doomu jinne tey jii loolu moo ñu topp ñu tey ba wàcc ci ay sëtam mu jox ko doomam boo xamante ne mi ngi tudd Boubou Sarr koo xamul dégg na ko si Thiès Boubou Sarr moomu nag mooy papaay Hamady Sarr mi moo ko yar tey jii li nekk si Hamady Sarr yëpp gannaaw yàlla ak yonent bi ak suñu maam Samba Najoore Maayo Boubou Sarr tey moo ko def ci moom ndax moo ko yar ci wetam uuf ko tette ko di ànd ak moom ci kaw sëriñ si di ànd ak moom ci ñu baax ñi ñoom maam Abdou Aziz Sy Dabakh sëriñ Fallou ak ñeneen mënuma koo lim te lii may wax tamit man moo jiitu ci sama juddu xëy na dégg-dégg ak it histoire boo xamante ne la day law ci suñu biir famille ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko sutura Gàmbi gii mu nekk nag moom dëkku fa du cosaanam mais yàlla dafa dogal papaam bii di Boubou Sarr moo ko jël jàpp si loxoom yóbbu ko Gàmbi ci benn xaritam buñ naan Kaliba Diouf moomu nag moom la ko paa bi sam papa joxoon léegi ba ko paa bi joxee paa bi xamal ko ne li nekk si man mooy nekk si yow ëllëg jamono mi ngi ñëwi lépp lu nekk si man nekk ci Samba Najoore Maayo dina génn si yow kon loolu tey moo dem ba feeñ ci Hamady Sarr mi ñu ngi ko ciy jàppale yàlla na ko ci yàlla defal sutura defal ko ci jàmm yàlla barkeelal ko mu sut nag baayam bi fan lool kontaan nañ trop jërëjëf
ñaan boo xam ne ci maam la woon. nee na ñaan la boo xam ne ci ay maamam la woon. maamam lañ yóbboon ci ndox. maamam la ñu yóbbu woon ci biir ndox. liir. dañ koy yóbbu mu doon liir. bu amoon ñetti weer. liiru ñetti weer. bu am juróom-ñaari at. ñu yóbbu ko ci ndox bi ba mu am juróom-ñaari at. moo waral ñaan bii ngeen gis. nee na moo waral ñaan bii ngeen di gis. képp koo xam ne ñëw nga fii. yéen ñi fi ñëw yéen mbooloo mi fi teew. ku nepp yaa xam sa aaju. ku nekk soxla bi la fi indi yaa ko xam yaa xam sa aajo. nga ñaan ci yàlla rek a tax. nee na ci ñaan te yàlla rek tax. ma ñaanal leen ak barke ndox mi. nee na mu ñaanal leen ci ndox mi ci barke ndox mi. ak barke sama maam. ci barke maamam. Samba Najoore Maayo. Samba Najoore Maayo. Samba Jooni Jooni. Samba Jooni Jooni. ak barke Buubu Sarr ca Thiès. ak barke Buubu Sarr di baayam ci Thiès. ak barke sama waajur ak sama ñoom yaay. barke ay waajuram. ñaan bii. nee na ñaan bi su dee Gàmbi la. su dee Gàmbi la koy defee. police yi fii lan dee yendu depuis suba ba guddi. policiers yëpp dañuy ñëw escorté ko yendu fi suba ngoon. suba yëpp ñu ngi garder tefes bi. dañuy sax garder tefes gi. dañ dee def line. dañuy def benn ligne bu gudda. ligne bu gudd. su ligne bi guddee. nee na si ligne bu guddee. ñu bañ a buuxante. ñu bañ a buuxante. duma taayal. nee na du tayal. duma sonn. du tayal du sonn. soo seetee ci YouTube. nee na boo leen demee ci internet YouTube. ku ñëw dama téye sa loxo nii. sama loxo dafa laal sa boppa ñëw rek day jël loxoom teg ko ci kaw boppam. am na lu bari. nee na am na lu muy def ci doomi aadama. li muy def ci doomu aadama yi. fekk ci yàlla la jógee. fekk ci yàlla rek la jógee. ak barke Samba Najoore Maayo. ak barki Samba Najoore Maayo. waaye su dee buuxante am na. nee na bu dee da ngeen a buuxante nag. police yi dañ dee ragal dañ ma dee forcé ma delluwaat bàyyi ñaan bi. policiers yi sax dañuy ragal dañuy delluwaat bàyyi ko. dañ dee yóbbu ma bàyyi may som ñaan bi. dañ koy yóbbuwaat këram mu bàyyi ñaan gi. comme te ñëw ngeen ba fii. nee na mi ngi leen di ñaan comme ñëw. yàlla moo leen fii si. te yàlla moo leen fi indi. nañ teey rek. ngeen teey. ñu def ndànk rek. ngeen def ndànk. ñu def ko benn benn. ngeen def benn su ma mënut a am ñëpp. ku mënta am lépp. su ma taxawee si ndox mi ma ñaan. nee na bu taxawee ci ndox mi. fu su waay tel no nga ñaan ci sa meew. bu kenn dugg ci ndox mi na ngeen taxaw yéen ñëpp ci boori tefes gi. ngeen yor seen meew. waru leen a dugg ci biir. meew ñaan ci seen soxla. su ma tuuree meew bi ma téye. moom bu paree ba tuur meew bi mu yore. yéen yëpp ngeen tuur seen meew bi. ngeen tuur yéen ñëpp seen meew ci ndox mi waaye santul kenn dugg ci biir ndox mi. bu ci kenn ñaan. nee na bu ci kenn ñaanee. maa ngi jotee nit. maa ngi joteeg nit. ma ñëw ñaanal ko. ma ñëw ñaanal ko. yàlla na ko yàlla def nii. yàlla na ko yàlla def nii. naaj baa ñëw tiim. naaj baa ñuy tiim. ndox baa ñëw nekka ñuy jàkkaarloo ci ndox bi. ñuy jàkkaarloo. soo ñaanee loolu ci yow lay delluwaat. nga ñaanal nit lu bon. li mu bëgg a wax foofu. warloo koo ñaanal ci ndox. ñaanal lu baax ci yow. ñaanal sa boppa. nga ñaan ci sa bopp. ko amul jëkkër. képp ku amul jëkkër. yal na la yàlla may jëkkër bu la mun a amee. ku manqué wërsëg. nee na ku manqué wërsëg. yal na la yàlla isil wërsëg bu jóge ko ci yàlla. yal na la yàlla may wërsëg bu bari. ko amul woon jabar. góor yi amul jabar. yal na leen yàlla may ku leen mun a seyal. yal na leen yàlla may wërsëg bu ñu amee jabar. ngeen ñaanal seen boppa lu baax ci yéen. bëgg liggéey. ma nekk ci ndox mi tam di leen ñaanal. nee dina nekk ci ndox mi di leen. li maam doon ñaanee. lu maam doon ñaanee. maam doon ñaanee. lu baay doon ñaanee. li baay doon ñaanee. yal na ne yàlla nangu ñaan. yal na yàlla nangu. lépp loo fi ñëw. yal na la yàlla may nga gis lu jóge ko ci yàlla. nee na képp.
salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen nuyu di leen sant di gërëm waa unité 15 tey jii sama mag Xamadi moo fi doon ñëw pour ñëw jàppale waa unité 15 maa ngi ànd ak sama rakk Jeynaba ak kuñ naan Xawaa Sarr ñu ngi fi taxawaay nag sañu taxawaayu mag muy Seydou Sarr ak suñu beneen rak bu ñuy wax Moot Sarr gis ngeen géej gi ni mu demee tey lépp rek maamam moo ko waral Samba Najoore Maayo lépp moo ko waral yëfi lii daf kaa doon lii jàng ko fenn daf kaa doon ndax Samba moo doon def lii bu Jawe Sarr mi ko jur moo jur Samba Najoore Maayo jur Buubu Sarr moo tax tey jii mu mën lii sàcc ko jëlewu ko feneen lii lu mu mën la ndax maamam jooju ci lii la daan liggéey da kaa doon ndax ay maamam dañoo am ay doom ci biir géej réer na géej ñetti weer doog a feeñ am fa ay jabar am fa ay doom kon lii moom du sansa mérite la kenn jàngalu ko da kaa doon lu mu doon la lu mu doon ci maamam la ñun ay rakkam nag ñu jóge Thiès pour ñëw jàppale si ko ci bés bi contentement biñ ci am kontaan nañu torop ci moom ndax moom waxtaanam yëpp Buubu Sarr la lu mu wax ni sama papa Buubu Sarr xam-xam bi keroog ba muy dem Gambie kër Kaliba Diouf Buubu Sarr moo ko fa yóbbu muy suñu papa ñun ñii bi mu ko fa yóbboo maam Abdou Aziz Dabaax yal na ay yaxam sedd moom moo ko yóbbu ñaanal ko pour mu dem Gambie ba mu fa demee mu dem wàcc kër guñ naan kër Kaliba Diouf maa ngi leen di nuyu ñoom Seynabou Ndiaye ñoom Sira Ndiaye ñëpp kër googu la wàccoon muy liggéey ca Sénélec ba nekk fa directeur ba yàlla def yëf yi feeñu ko di nuyu jabaram tamit Pullo maa ngi sant di gërëm di nuyu taawam bu jigéen bee ak ku góor gi muy Baba ak Fat Sarr ak képp ku mu àndal rek ku lim juum maa ngi lay nuyu tey ji lii mu def lii du sens mérite la lu mu xam la ba mu fay liggéey ba yàlla def lii feeñu ko ci la commencé def lii dara ñaawul fu mu toog nag Buubu Sarr lay wax Buubu Sarr la xam ndax parce que moo ko yar te lii lu mu doon la ndax papaam di ko jur ci boppam day def lii ki ko yar day def lii ay maamam ak nijaayam papaam ñun suñu famille ñëpp ay def lii xëy na moom cër bi moom la ko yàlla jox tey mu dugg ci biir ndox mi di ko def waaye ku ko fa fekkoon tamit di ko def da ngay dem mais day góor moo tax ñu ngi nuyu nag suñu mag Seydou Sarr ndax bu ñu ñëwee fii tey moom moo tax ñu ñëw fi ndax moom moo ñu yabal jërëjëf. man moo ma gënal aw ma ci coono waaye nu ñoo def nii man ñu ma yëre mooy ñu ma doon garder ñooñu laa baalu ak foos dina sonn nañ torop maa ngi leen baalu ak bu baax a baax métti na ma gënal nu ma ñaanee Gambie ga jàmm buñ fa gis ci Gambie ñu gis ko ci Sénégal fii te su fekkee ne chance am naa lu ma ci bëgg mooy at bu nu ma def Gambie at boobu tam weer boobu beneen weer ma def ko Sénégal fii des na nag ci Sénégal si boobu su fekkee ne bëgg ma ko de every year man sawar naa pour def ko ñaan bi amul fay waaw loolu tamit gis nañ ko sëriñ yu bëri fii nii bu ñuy def ñaan dañ naan la ñëwal da ngay joxe sàngam mais yow dañu gis ni sa ñaan da nga ko def free. sama ñaan ci géej bi man maa war a fere su dee Gambie la dañ dee togg añ mbedda mi ñu nekk ci géej yëpp dañ dee lekk dan rek ay nag yu bëri togga ko wuuti ay oto fayal nit ñi di ñëw oto ay oto yu bëree bëri fay ci lu mot 2 millions 3 millions ci CFA yëpp pour moto nit ñi la lu tax lii maam moo ko moomoon maam bu ñu yóbboon ci ndox liir dañ doon 7 years ñetti weer ba juróom-ñaari at loolu su maam tolnoo ba dellusiwaat ba am ci ay njaboot di jur ci ay njaboot yooyu yàlla may ci kenn koo xam ne sitam la di ñaanal nit ñi est-ce que kooku war na laa ci xaalis ku ñu dencoon ci ndox ñetti weer ba juróom-ñaari at ba yàlla def ay ñaan ba mu gilal siwaat muy dem di njëriñ doomi aadama di leen dimbali te daan na woon wax ne lu ma def nii am na kuy ñëwi mu bosam mooy gën a sérieux ci lu muy ñaanal doomi aadama yi mooy seetam tey kooku feeñ ci man nii waaye mu feeñee Gambie ma doon ñaan yàlla nu ma koo defal Gambien si ñu ko gis yàlla na ma yàlla defal Sénégal tam bokk ci yàlla isi na ma tey gis nga ko nu mu mel tey ñu santee ko yàlla ndaxte fii police yi ba ma waxee fii mënuñoo am kayit pour ma ñëw fii xam nga lu tax mënuñoo am kayit ñu ne fii autoroute la te géej bi dañ ko ragal nit waru faa dugga yaa ngi gis fii géej bi duñ fi dee dugga nit du fi dee sangu ma ne ko dinaa fa taxaw yàlla mu maa tiim naaj baa maa tiim te yàlla moo tax ma ñëw
kenn laajuma fii trasu lii maam moo doon ñaanal doomi adama yi ñëw naa ma ñaan ci yàlla tam yàlla tiyal ma yoon bi benn ganaar bu mu dee ci tali bi loolu ñaan naa ko dem ba ci guddi ma ñaan naa tam depuis barka di moo ñëw yëpp bés bu nekk maa ngi ñëw lii di ñaanal ñu war a ñëw fii képp loo fi ñaan yàlla na yàlla jàppale nga am loolu nga gis ko tey jii jàlla nañu bi def est-ce que dara xew na ci tali bi ñoom dañuy bañ ma am kayit pour ma ñaan fii ndaxte fii ñaari autoroute la dafa dangereux man leen autoroute bi kooku moom du yàlla yàlla ak yonti sama brode ñëw fii jógee Lisator waaye ba bëgg a xeex fii mu ne du ma def ñaan bi ndaxte amul kayit ma ne ko sama mag bi sama rakka bi ma ne ko xam nga gaar ban kayit laa àndal kayit bu jógee ko ci yàlla kayit bu ma àndal kayit bu jógee ko ci yàlla xam nga ban soldat yaa ànd xam nga yan policier laa amee police yoo xam ne ci yàlla lañ jógee ak ñu yoroon samba na jooree maayo samba jooni samba celee laawul ñooñu dina ma garde te dara du xew ci man dara du xew ci man gemal loolu ma jotee koogu ma ne ko toogal bul waxati sécurité bàyyil yàllaa ngi ñu tiim doomi aadama duñ ñëw fii ma ne aw ma kay du ma ñaan dina wàcce ma ñaan dinaa leen ñaanal yàlla dina ma aar ma ñaan ba génn dara du xew te loolu moo am ma ñaan ci yàlla mu continuer des na ci Sénégal su fekkee ne bugga ne every year nu ma ñaanee comme kilifa la waaye Hammadou tam doom la ci man ndax samay doom ay rakkam lañu mooy seen taaw di doomu Buubu Sarr di taawu Buubu Sarr mi nga xam ne ci Thiès la kon man àdduna wërngal këpp xam nañ moom mi ku ñu xam Gàmbi la waaye Sénégal dañoo uutee xam nit kii xam borom xam-xam boo xamante ni du xam-xam comme niñ koy waxee Ndakaaru xam-xamu maam la te xam-xam boo xam ne xam-xamu jinne la ndax tey maamam tey ci géej gi la jëlee xam-xamam ndax dafa réer ci géej gi ay ati at ñëw ëndaale xam-xam boobu kon tey bu ñëwee di ko des du xam-xam boo xam ne daf ciy laaj fukki dërëm wala mu ciy laaj téeméeri junni wala mu ciy laaj ñaar dërëm kon Sénégal tey nu ñu war a profité organiser wu profité ci lii ñun ay mbokkam lañu man yaayam laa suñuy doom suñuy famille yëpp daje nañ fi na Gambien yi xam ne ak sénégalais yi sàmba Hamady mii lépp lu muy def foru ko xam-xam bu leer naññ la xam-xam boo xam ne ci farata ak sunna la koy defee te nekkul xam-xamu caaxaanit kon nañu profité at mu jot ñu fexe mu ñëw Sénégal te man tey jii boo gisee mbir mi gën a yokk ci lu ma taxaw la pour moom mi àdduna bépp xam ko ñu profité ci ñaanam feeg yàlla mu ngi ko fii bàyyi ñu profité am ñaan rek te yàlla tax te moom loolu la taxawee kon nañ ko ñaanal yàlla doomu ñey doo ko ñaanal yàlla rëy da nga koy ñaanal yàlla gudd fan ñu may ñaanal ko yàlla mu am wér sa at mu jot ñu def ko ndax famille bi yëpp daje nañ fi loolu moo waral daje bi tey ñu profité képp koo xam ne na nga wax sa aajo nga ñaan ko ci sa biir xol ndax moom mu ngi ñaanal ñëpp ñaan na ci tefes gi waaye kon dal amul sécurité bi tamit demewul noonu waaye yàlla def na ci sécurité ba kenn gaañuwul donc ñu ngi fexe ñenn ñi nga xam ne ñu ngi jot a dugg fii ñu defal leen ñaan ku bëgg ñëw muy yéen muy journaliste mu yéen ñëpp ngeen profité ngeen ñëw ngeen dékku ñaan mu ñaanal leen te yàlla tax ñu ngi leen di sant tam di leen gërëm yéen ñëpp seen teewaay te xam ne mbir mi du mbiru caaxaan te at mu jot bu soobee yàlla incha allah sagam maa ngi dund at mu jot média yëpp dinañ fi daje ba président de la République du Sénégal dina ci jot àdduna bi yëpp jot ci ba ñëpp xam lan moo waral mu def ni ndax jàmmi Sénégal la jàmmi Gambie la parce que Gambie ñu ngi ci profité at bu jot sàkkamtumaa nag Sénégal sagam moom fii la soqee ko Gambien yi mën ko fonk jël ko ñun mënuñ cee jot kon boog nañu profité bàyyi lii xel ba at bu jot yéen ñi jëmm yi fi teew ku ci nekk def li la war ñu gën ko organiser mu gën a baax ñëpp mën cee jot wasalaam loolu rek laa amoon lu ma ciy sànni. lu ma ñaan mooy yéen ñi amee métier tag yëpp lu mën a xew ci àdduna nit ñi mën a koo xam maa ngi leen a ñaanal ci sama xol maa ngi leen a ñaanal lépp li ngeen a yëngu yàlla na ci yàlla taxaw mu gën a yaatu ñëpp ñu mën a ko njëriñoo maa ngi leen ci ñaanal ci loolu te bàyyi naa leen sax sama mbir jox naa leen ko nu ngeen ko mën a yaatalee te yàlla rek a tax def leen ko maa ngi fii ba alxamis su neexee yàlla o yaa xaale pulaar après parce que ñi fi nekk ci biti ñu ci bëri ñu jaalaan paal dañ lay ñibbi kon nga leeral loolu nañu xam ne fas yaa ngi fii
gis nga fas yi nun ko Gambie xamee naka la ñu mel ci biir international bi du mooy France mooy Italie mooy Amérique mooy Angleterre fas yaa ngi fa foo xalaat mu fa fas yi turu yàlla ak dong moo ci nekk ak yonante bi ak barke Samba na jore maayo Samba joni joni Samba Thielé Laaw moo ko isiwaale woon ci ndox ay kéemaan yu bari ci fas yi ndax dangaa gis koo xam ne kii mu ngi sëy ñaata at musta am doom takka fas bu ndaw bi yàlla may ko mu am ci doom ay fan ay weer nga gis koo xam ne kii mu ngi feebar ñaata at yóbbu ko ci lopitaan yóbbu ko foo xalaat ñaan ci yàlla jox ko fas bi yàlla ekkati ko not Amady Sarr yàlla moo ko ekkati ak fas bi joo xam ne ci maam la jógee fas boo xam ne nga am koo xam ne beneen bi lépp lu la waay def na la def lu waaye su fekkee pour yàlla lépp lu mu la éenee ci moom lay fanaanaat mooy fas bu am petaaw bi nga amati koo xam ne nii nga nekk ci foo xam ne béréb boo xam ne da nga ko ragal nga takka fas bi demal bul xalaat dara xanaa loo gis noonu nga laal jóge ko ci yàlla maa ngi fii déwuma ndaxte ñaan bi tey la mun na am ba alxamis dina dellusiwaat fekkama su neexee yàlla ndaxte lu tax loolu mooy am na ñoo xam ne bugga nañ ci man dara comme càngat wala bugga ñaan doo neef ñaan rek nga dem te Gambie dafa sori ma am ci yërmande hôtel bi ma nekk ni dama fay waaye jaral na ma ba fay ak nu ma mën a fay nag dimbali nit ñi nañ am ci man loo xam ne ci yàlla la jógee ñu gis ko ni ko Gambie gisee waaw ko kanko nawa ɗon to ndiyam lebbi tati ha duuɓi jeeɗiɗi kala ko waɗa ɗo hande koye makko ummi kala ko yiya ɗon e ko Samba e Najoore e maayo tagi ndate ko kanko jeyde e ñaagunde ɗum ɗon noon mboɗo ñaagui Allah hitande fof yo waɗe ɗo e Sénégal kala ɗo neɗɗo wawi wonde so are tawtore ñagotoɗa hen koko nafanma ñagotoɗa hen koko ummintuma ñagotoɗa hen ko jaam e maɗa ñagantoɗa hen koko ummin an e famille ma fof aɗa wawi ñagonade e ndiyam ɗam kadi jiya kadi ko ummi to Allah ɗum ɗo nde ɗo ñagunde wona yoɓetede nde ñagunde hay goto hokkata kam ɗo bus sappo walla nogas walla temedere ala sono waɗi feere ko min foti ferade sinno ko Gambie yimɓe gottoto ɗo ñaama ɗo mi ƴeewa auto ji ko nawtata yimɓeɓe sinno ko Gambie kono ɗo mi ala moyen hono mi noddirta nomirata yimɓeɓe kono sinno ko sagam kala garɗo ɗo hata ko passe min forma toddude ndaxte ɗum ko mamam jeeyi mamam teddungal fof mi yi ko ummemi ko waɗane mi aduna min nene jarannam kala ko jogimi min nen ñagonde so weeɗi mi waɗa hen kala garɗo kadi yiya ko ummi to Allah emi salmini bandiraɓe gandal ngal koko ronna a nanani mbimi koto mama wonno mama nawano to ndiyam mama nawa to ndiyam lebbi tati ha duuɓi jeeɗiɗi on woni Samba Najoore maayo Samba joni joni Samba Thielé Laaw on jibini Boubou Sarr to Thiès fof ne andi Boubou Sarr kala haal Pulaar aɗa andi hol Boubou Sarr ko waɗanno Boubou Sarr komo Allah yinno Boubou Sarr ko jammano eyyi hana jibinade joni ndate Boubou Sarr 1975 la reeri minen makko jadanno minen gonduno kanko adi kam nanude ndiyam Boubou Sarr 1972 Gambie 1972 Boubou Sarr adi kam nandu mboɗo ñagano yimɓe nder maayo o yomi natu ndiyam koreji ma nan toon ma koye tottuma jola e oto sa e haggale kaliba tottami nden ko Gambie manquera noon liɗɗi o yehi Boubou Sarr ñaganiɓe Allah addi ha heewi ha hande Gambie liɗɗi pestaki Gambie ɗo Sénégal on peesal liɗɗi Gambie ɗum ala toon ne wayno leydi ko ñagude hanki wonno toon Allah jarama on jarama bandiraɓe hol ko mbatmi hande ko anniyade moƴƴere e ko mbaɗanmi Gambie ko yo Sénégal yi maayo won ko woni e maayo ko wona liɗɗi tan ne ñaame maayo no heewi barke ko woni toon kono woɓɓe ganda ko woni toon hono ñagorte ɓe ganda kono ɗum ɗo koto mama nehano e ndiyam mawni koye ndiyam on jibini baba en on jibini babam on wino ma tanum aroyto kanko waɗata nde ñagude kanko kontinta Samba so yiyaka janggone woodi continue o ñagude nde ɗum woni hande jetten hen Allah ko yeeso fayi kala garɗo ñaaguiɗo kala ko ñaaguiɗa yo Allah walle hen kala ko mbaɗa ñagade yo Allah waɗ on jarama bandiraɓe ci mbirum combat moom nañu wax d'abord ci li nga xam ne moom moo ñu yëkkatee d'abord wax actualité lan moo yëngal réew mi d'abord parce que combat yi moom ci mbirum polo mais nañu wax li nga xam ne moo yëngal Sénégal muy coow li ci Sénégal manifestation yi su ma amoon lu ma gënal ci loolu parce que Sénégal moom lépp lu ñu am jàmm ñu ko gënal lu dul jàmm rek jàmm ko gën waaw lu dul jàmm rek jàmm ko gën comme Sénégal fan yee yëngu woon na lool ñu nekk ci mbirum Sonko Adji Sarr mi ñu nekk ñun ci wàllu mystique di def sunuy sarax di rey
parce que képp koo xam ne xam na ko xëy na ñun xamuñ ne woon ci luñ yëngu xamuñ luñ doon ñun ay doomu Cubbalu piir lañ ñun ay taanum jaaltaabe lañ mu ne Amady Sarr tey waral mbaboor mi waral xew mii tey nañu waxagum ci loolu d'abord parce que tey du sama bisam la te man àdduna wërngal këpp xam na ma te doxuma ci ay caaxaan kon bu ñu demee ba ñëw ci mbirum Amady Sarr yaa ngi dégg di sëtu Samba Najoore Maayo di nekk koo xam ne doomu Buubu Sarr la te Buubu Sarr nekkoon sama magi borom kër sama mag borom këram tey man ma kooku noonu tey ma nekk seen caat man ma am lu ma téye ci sama famille tey lépp lu mu jàpp man dama koy ñëw jàppale ndax lépp lu may def ci mystique nit ñi xam nañ ko ci Sénégal xam ko ci bitim réew kon tam tey bu Hamady taxawee jóge Gàmbi di def lu rëy Gàmbi doon ko ci maamam tey 3 weer ba juróom-ñaari at mu nekk ko ci géej gi di fa dund réer ñu di ko wër fekk mu nekk ci géej gi ñu di ko wër mu di fa dund ba génnaale fa xam-xam tey ñii seen baay téye ko muy Buubu Sarr tey loolu bu demee ba tax ñëw ci géej gi di tuuru parce que ñun ay mool lañu ay lébu lañ piir di doomi ndox kon suñu ñëwee fii di tuuru ngir Sénégal am jàmm ngir ñaanal ñëpp am jàmm tey loolu moom mu njëkkati tey Hamady mi bisam bii dañuy ñaan yàlla comme dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim eggale nañ ko ci alhamdulilah rabbil alamin dañuy ñaanal ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp rawatina tey rakkam yi Jeynaba Sarr rawatina tam Wali Sarr mii nga xam ne ñii samay doom lañ kon su ma ñëwee fii ci bis bi ñëwee ma parce que damaa bëgg ñëw wala damaa bëgg feeñ te Hamady xam-xam bi mu yor xam-xam bu mu téye la ndax ñun xeetu Cubbala ku nekk am na loo yor te boo Sénégal njaay fii boo yëngu du dem rek te xamuñu foo soqee ko dañoo foog ne li ngay yor dangay fo te ñun fowuñu li ñu yor dañ koo téye ba mu dëgër fas yi Hamady téye tam da koo téye ba mu dëgër ñun dañuy yëngu ci wàllu sangat yëngu ci wàllu lépp donc Hamady mi lépp lu mu yor jafee luñ ko métti luñ ko waaw fas yooyu fas yi bëri na loo xamante ne ëmb na ko muy ci wàllu noon muy sa noon muy sa koo xamante ne da nga bëgg yaatu da nga war a am ubbeeku da nga soxla lépp loo xam ne mu ne sa dund ba say noon yoo xam ne xamoo leen muy ubbeeku muy lépp loo xam ne yaa ko ci ñaan rek mu ne fas yi def nañ ko pare ak bëgg am doom boo ko taxawalee te musoo koo am bu dee yàlla dogal na ko nga war koo am te yàlla rek tax bu soobee yàlla fii lépp luñ fi taxaw rek man samay mbir lépp lu ma def rek ci yàlla lañ koy wékk ndax man ku ma xam ci internet bi xam ne man sama lépp su ma waxee dama incha allah wala bu neexee yàlla suñu borom nañu xam ne Hamady mi tam li mu téye ci fas yi yàlla suñu borom rek moo ci nekk leneen lu dul yàlla nekk ci kon lépp lu yàlla yor rek te mu nekk ci mu ne loolu moo andi fas yi dañuy def nag di ñaan suñu borom muy nangu xamuñu dara mënuñu dara waaye lépp sunu borom moo ko yett sunu borom mu ngi jagleel saa su ne ñuy ñaan muy nangu kon Hamady mi lépp loo xam ne taxawal na ko yor ko rek képp koo xam ne bëgg nga ko war koo mën a ñëw jël si fi mu nekk te bu fi ku mu rëcc tamit ci bis yi nii dana fekk ne Gàmbi la lay fekk wala Gàmbi nga koy fekk yow. ñu gis sànq bi ñu demee ci boolu géej gi dafa demandé ku nekk la yore meew ñaar ci def ko lu waral. waaw parce que meew ku nekk xam na luy tuuru ndax chaque jour dama koy wax ci vidéo yi ñun ay Cubbalo lañ ay lébu lañ li lébu Ndakaaru du def ñun fi lañ soqee ko juddoo fi Hamady mii dafa dem wàll ci Gàmbi ndax Buubu Sarr moo ko fa tegoon mais ni ñuy tuuroo fii ci géej gi ñun suñuy maam dañ ko daan def di yóbbu dugub di yóbbu ceeb di yóbbu meew di yóbbu sow di ko tuur ndax lépp loo xamante ni mun a jaset ñun moom mooy ki nga xamante ni sunu taalibe la suñuy taalibe maam lañu ndax man sama baay man mi ngeen di gis jësit da koo génne woon dëkkam ndax ay doomi baayam jësiti ñoom ñoo fexe mu génn pour mu am jàmm parce que ay doomi baayam dañ ko doon xeex ba mu jaral leen ñu koy mystique te ndeyam dafa ñàkkoon ay bëtam Hamady mi itam li muy def lépp lu ñuy def rek ci géej lañ koy defee parce que jësit yooyu dañoo nekk ñoo xam ne dañoo déggal xëy na amatu fi mais bu fi amoon Hamady dinañ ko gis mu def loo xamante ni lu yéeme lu doy waar dañ koy jat ba mu ñëw ñu def ci lu ñu bëgg yëpp bàyyi ko mu dem parce que maamam Hamady mi da daan def bu soxlaa doxi ay soxlaam day woo jësit ba mu ñëw jësit bi ñëw mu dugg ci biir géej gi dox li nga xam ne ci ay sëtam ak ay doomam yi nga xam ne bàyyi na leen ci géej gi jësit bi indiwaat ko. tey jii ñu gis sëriñ yu bëri tey bu ñu ñaanal dañ lay laaj xaalis bu bëri mais moom tey dafa ñëw ñëpp wuyu si ko mu ñëw def ñaan ñu ko laaj. waaw loolu moom lu baaxoo la parce que fii loolu ñëpp a ko fii def ñun Cubbalo loolu lañ xam
tey am na ñoo xam ne dañuy woote téléphone ne ko man de dama bëgg nga ñaanal ma mu ñaanal la te yàlla rek tax am na ñoo xam ne tey man dañ may woo ne ma ñaanal ma rek te yàlla tax ndax umpalewuñ ñu man maay borom turu yàlla yi donc am na ci loo xam ne ñu bari xam nañ ko ci man te ay kilifa lay doon kon am na ci loo xam ne bu ñu xasee ba di ko def rek mu ne yàlla lañ ciy jiital ak yonantu ba parce que lépp loo xam ne du mbiri yàlla neen rek lay doon te fii Sénégal loolu mu fi bari nit ñi xàmmeewuñu fu ñu war a dem ak fu ñu warta dem mais lii ñuy def nii xëy na dinañ ko defati ko te nit ñi yàlla rek moo leen indi kenn woowu leen te seen njariñ tam lañ fiy jële tax lépp lu mu ñaan rek yàlla suñu borom moo tax mu def ko. pour ñu dernière question ñu tëj gis nañu jamono toll nii xew ci réew mi est-ce que mën nañu xaar ci sëriñ bi mu def ci ñaan. bu soobee yàlla lépp lu ngeen yaakaar rek ak lu ngeen mébét seen biir xol tuur nañ ko ca géej gi ba ñaan ko parce que damay wax ne toujours président de la république na xaar ne saa su ne géej gi am na lu mu soxla Sénégal am na lu mu soxla dañ ko war a tuur ci géej gi jox ko ñi ñu ko war a jox ñu jox leen ko te yàgg naa wax lool te boobu Hamady ñëwagul man dama yàgg a wax loolu sama vidéo fii pencum Ndakaaru gii dafa am lu géej gi di laaj te nañ ko jox te buñ ko joxul moom mu jël li mu moom te saa su ne ñu gis musiba bu am Ndakaaru te kenn mënu koo fay te kenn du xam nag lan moo ko sabab waaye fii am na lu muy laaj te Hamady wax na ko sànq fii nii dafa am nu mu war a tëddee du géej goo xam ne nit ku ñëw rek war nga caa dugg du géej gu ñuy dugg du géej gu ñuy foye te lépp lu ñuy def rek ba lañ koo def daañu jublu jàkkaarloo géej gi ñaan ko loolu yàlla sun borom antal ko du questionné leneen mais lépp lu waay taxaw yor sa meew nga fas ko ñu tuur ko nga tuur ko ci géej gi incha allah rabbi sunu borom dina ko nangu te loolu sunu borom moo ko defal boppam. waaw parce que géej gi dafa am lu ci nekk te la ca nekk moom da koo maîtriser tey gannaaw ba mu taxawee damaa taxaw ci ginnaawam parce que lépp loo gis mu am lu mu taxaw misti rek am na ku ko àttan am na ku ko àttanul kon lépp loo xam ne mi ngi taxaw ci sa kanam yow gisoo ko waroo koo jege te waroo tamit taxaw ci wetam ndax bu ñëw ànd ak doole mën na la faagaagal te mën na la tam sànq moo waral ba muy def ñaan bi mu ne ñëpp nañ dellu ginnaaw loolu moo waral loolu waaye lépp lu ñu def rek ci yàlla yonentu bi lañ ko def dañ ko ñaan pour Sénégal dañ ko ñaanal tam ci doomu Sénégal ak doomu Gambia yëpp ñëpp am jàmm looloo tax tey Hamady ñëw Sénégal di feddaliwaat la mu daan def Gambie te incha allah rabbi yéen ñii ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ngeen gën jàpp ci bis bi taxawaay te ñu ngi leen di jërëjëf tam lépp lu ngeen fi fas rek yéen ñii yàlla na leen yàlla defal gën jiw te Hamady ñaanal na leen loolu képp ku fi jóge rek na la leer ne bu déwénee di nga gisaat leneen muy yokkute muy nga nekk ci site bii nga nekk muy nekkoo ci bu neexee yàlla bu lépp loo fi fas boo ñëwaatee di nga fekk suñu borom antal loolu. sama papa Boubou Sarr moo waral mbaboor moom moo yor Hamady Boubou Sarr moo yor Hamady moom moo ko yóbbu Gambie Boubou Sarr moo yóbbu Hamady Gambie moo Hamady ba mu nekkee xale ndax papaay Hamady ak Boubou Sarr ñoo bokk benn papa léegi papaay Hamady moo tudd Jawe Sarr moo jël Hamady jox ko Boubou Sarr boobu mi ngi nekk tout tànk ba mu ko joxee Boubou Sarr ci wetam la daan teg Hamady nii buy fas Hamady mooy defar fas yi garab Hamady mooy defar cornet yi di joxe client bu ñëw Hamady mooy wax ak yow paa bi buy dem ci maam Abdou Aziz Sy Dabakh moom lay àndal buy dem ci sëñ Fall moom mii toog na ak sëriñ bu ne moom Hamady mii ndax paa bi fu muy dem ci kër yu baax yi ndax da daan faj ci kër yu baax yi nag kilifa yëpp ko daan da ci daan faj moom la daan àndal waaye affaire bi Hamady daf ko jël tamit ci ay maamam ndax Samba Najoore Maayo moo jur Boubou Sarr moo jur Jawe Sarr muy papaay Hamady Samba Najoore Maayo Samba Jooni Jooni moo jur papaay Hamady lii loo xamante ne la da koo donn ci ay maamam du ay caaxaan Gàmbi gi mu nekk tamit dëkku fa Gàmbi dëkku fa papaam Boubou Sarr moo ko yóbbu Gàmbi ba mu ko yóbboo Gàmbi mu jox ko xaritam bu ñu naan Kaliba Diouf ba mu ko joxee Kaliba Diouf moomu Hamady nekk fa paa bi ne ko demal dugal ma si biir ndox mi am loo ma fa defal Hamady ne ko ah papa man damaa ragal du ma dugg si ndox mi mu ne ko lu tax mu ne ko damaa ragal mu ne ko man maa la fa yebal demal ndax bis dina ñëw dinaa dem waaye bu ma demee dinaa ñëwaat
bu ma demee dinaa ñëwaat daal di koy cax loolu nag xam naa moo indi lii tey fas yi muy def nag ak yi muy joxe garab yi ak sangat yi du ay caaxaan loolu lu fi yàgg la loolu ci bollo yi yàlla mi dara tawul ci ndox lañ ko jëlee seen maam moo ko jëlee ci ndox am fa ay jabar am fa ay doom ci biir ndox mi boo gisee sànq laaj nga kii benn question boo xam ne avant muy dugg dafa toog ci suuf ne nañ ko xajal mu jàkkaarloog ndox mi ba mu jàkkaarloog ndox mi la mu jat ak la mu wax pour ay mbokkam la yi nekk si biir ndox mi xam nga ndox kenn du ñëw rek dugg si noonu wala nga ñëw rek ne dama fay def ñaan mbokkam yi fa nekk nag moo waral mu def loolu seen ay yëf la seen ay bagage la xamadi nag ma xamal leen rek pour ci gàttal lii da koo donn ci ay maamam te it papaam bi ko yarit xamaloon ko ne bis dina ñëw sama place bi yow yaa fii toog moo indi lii yëpp tey am na loo xam ne nag man du ma ci mën a sori ndax fekkewu ma mais nag xam naa li ci kanam rawuli bët di ngeen xam lépp te xam naa ne it képp ku fekkee lii tey yàlla yemale la ci balaa at mee ñëwaat diñ ci gis yokkute ndax lii am na daaw ñu ci njëkkoon te it rëccuwuñ ko ndax kenn ku ci ne fam ne yaa ngi ko fay fekk kon nag nañ leen dem ba si kanam xëy na yéen di ngeen gis loo xamante ne ëllëg boo leen di ñëwaat amaana sax yéenay indi seen bopp